tey jii ci Ashura bi ndeysaan jullit yëpp ñëw ci almeer di ñaanal seen mbokk yi yàlla na suñu borom nangu ñaan bi. waaye xam ngeen ne barab bii mooy barabu sëñ Mansour Diaw mi ngeen dégg mi nga xam ne avant Sëñ Tuubaa dem ci géej gi la jublu woon ci moom nga xam ne 1920 lañ ko dencoon ci almeer Njaaréem bi ba tey jii def na fi 100 ans. waaye xam ngeen ne sëñ Bassirou Cissé àllandar yu mu baax ma xam ngeen ne almeeri Njaaréem bii lañ ko denc fii mooy barabam. mbind mii ngeen gis sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko bindoon mooy bis bi mu faatoo turam ak yooyu lañ def noonu day sànn muy lu yéeme. sëñ Tuubaa almeer yi mooy almeer yi nga xam ne mën naa wax ne li mu fi wax ko fenn ci ay almeer waaye yaakaar ji fi nekkit mën naa wax ne nekkul fenn ndax ci almeer yi la waxoon ne kuñ fi denc suba àjjana ngay yenn kuñ fi denc ngoon àjjana ngay fanaane. mbokk yi barab bii ngeen gis mooy barabu sëñ Tafsir boobu si la moom la waxoon ne nañ ko denc ci penk bi ndax mu nekk imaamu waa almeer yi lay ndeysaan moo nekk almeer yi ngeen gis. tey jullit yëpp génn di siyaare ci mboolem nit ñu baax ñi tëdd fii ñu ngi ñaan suñu borom nangu ñaan gi def ci réew mi jàmm nawet bi suñu borom barkeel ko. waaye ba tey mbokk yi gis ngeen guy gi ak gis ngeen ron gi ak guy gi ñu ngi ci barabu sëñ Sirolo Sannoosi mu baax ma mi nga xam ne kenn du waxtaane Sëñ Tuubaa te doo ko tudd moom it def na ci almeeri 100 ans ak lu ko ëpp ndax 1920 moom it lañ ko dencoon fii ndeysaan ci almeeri ba tey ju ñu nekk ci 2024 def na fi yàgg na fi trop. waaye xam ngeen ne buñ ne njabootu Sëñ Tuubaa gi faaw ñu ñëw ci barab bi nga xam ne moom la ñuy wax Sëñ Moodu Awa Gay Fall moom mi moo àndoon ak Sëñ Fallou Fall ca guerre ba moo dellu si ñu denc ko fii Sëñ Fallou Fall yàlla na yàlla dolli leeram yàlla na yàlla dolli xéewalam moom daa des rësi waaye kii la àndaloon nekkoon jarbaatu Maam Seram Fall moom nag li yéeme ci moom mooy moom barabam dara du ko tiim wallaay ndeysaan lu ko tiim rek boo xëyee loo fa def rek boo xëyee doo ko fekkaat ndax nee na moom daa jubóog boromam. mbokk yi ñi tëdd fi yàlla leen saa borom yërëm te jéggal leen. waaye gis ngeen sëñ Asan Salaam mu baax mi nga xam ne ndeysaan daa bëri soppe xoola barabam ña ngi koy rang di ko siyaare tey jii ci Ashura bi tombeeg 1446 mbokk yi gis ngeen soppe yi sëñ Asan Salaam bi ak ñu baax ñu fi nekk ñëpp. barabu sëñ après dem mi ngi nii fii la gën a leeree ak njabootam gi yëpp ñu ngi foofu yàlla leen saa borom yërëm te jéggal leen. waaye sëñ ma Baabu Géey mu baax ma xam ngeen ne duñu génn ci almeer yi te siyaare wuñ ko mi ngi noonu bokkoon ci magi Maam Borom Tuubaa yi. mbokk yi almeer yi yéeme ngi ku nekk fi tëdd ku nekk almeer yi mooy almeer yoo xam ne mooy yoonu murit. gis ngeen sëñ Omar Seck dégg ngeen ko barigo kii moo daan bokk na ci ñi daan root barigo Sëñ Tuubaa yi ñu ko woowee sëñ Omar Seck barigo moo nekk noonu. mbokk yi koo xalaat rek mi ngi fi géej ngeen gis la Sëñ Tuubaa daan jullee dafa denc ab taawam itam ndeysaan te almeer yu yéeme wallaahi almeer yoo xam ne boo fi ñëwee waxtu nawet li ci yéeme ba yéeme ci mooy amul garabu xaaxam wala garabu digg goo xam ne daf lay jam. loolu nag mooy sababu saayir bi ndax bu dee kuñ fi denc àjjana nga jëm moom wax dëgg yàlla dara lu leen buggal waru fi am moo tax Sëñ Tuubaa kenn moom. gis ngeen fii lañ denc ndeysaan Sëriñ Saaliw Aafi doomu Sëñ Saaliw Aafi bi gis ngeen buntu baa ngoog mbokk yi nit ñi ngi dugg ko génn rek ci suba ba tey te nii lay mel. ñu ngi ñaan borom liñ fi ñaan suñ borom nangu ko muy almeer yoo xam ne sax àjjuma nii lay mel waaye bis yi nga xam ne bisu ñaan la itam nii lay mel. jabaru Sëñ Tuubaa gi fi nekk bari na lool almeer yu jara siyaar si la ak fu waaye mën a nekk jërë ngeen jëf.